salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp sama waa ami snap gis naa message yi ngeen may envoyé bari na trop di ma laajte comme ci li ñuy wax si man di ma laaj ay leeraluma sama bopp sax parce que kenn xamewuma ay wax et du samay habitude mais weddi du ragal setal sa der la man ci dëkk bi laa dëkk kenn xamewuma ñàkk fayda théâtre laa doon joué dama ko bàyyi man maa ko bàyyi sama bopp ndax bañ yenn wax yi parce que yenn wax yi man àttanuma ko ma préféré retiré wu sama benn compte laa yor boo xam ne mu nekk ci ay réseaux sociaux mis na nekkuma Instagram nekkuma fenn fii laa nekk parfois di partager samay vidéo tooñu ma kenn nag mais man ku ma tooñ dootoo ko defati ndax man depuis xale ba tey dama musa moytu ci sama réputation musuma def lu ñàkk fayda amul benn góor boo xamante ne sekk naa ak yow ñàkk fayda donc ñi ma xam dëgg xam nañ dama musa moytu ci côté boobu noonu man dama ragal gaate dama am samay valeur am samay principe am lu may bañ je suis pas parfaite nag dama naa def ay erreur comme tout le monde mais man awma erreur bu ma def sama àdduna boo xam ne rëccu naa ko wala nit dina ko xam ma rus am gàcce sama snap laay waxee de 25 000 vues laay am kon donc duma fi nekk di wax loo xamante ne gëmuma ko wala nekkul ci man histoire bi du leen benn gel kéwé sax laay wax sëyam nga divorcé li tax nga divorcé sama yoon nekk si danga trompé sa jëkkër trompé woo sa jëkkër sama yoon nekk si man duma seede lu ma fekkee wut duma wax lu ma wóorut man duma jël sama moroomu jigéen di jël lu ñaaw di ko teg ci daram donte def nga ko defoo ko sama yoon nekk si mais nag du ma nangu aussi kuy tilimal sama der wala ku may waxal lu ñaaw dem nga ci internet bi nag wax lu la neex mer nga dem ci journaliste yi ne leen man damay njaaloo ak sa jëkkër ba may sëy man njaaloowuma avant ma sëy sama baat ci kaw après sama divorce njaaloowuma du sama biir sëy lay njaaloo ci kaw laa koy wax awma ci ragal amul benn góor buy taxaw ci àddina de man sekk naa moom ñàkk fayda déggoo ma de amul sama baat ci kaw kon du ma nangu yow kéwé nga xëy ñëw naan dangay yàq sama der ci loolu man dama sëy sama sëy bu dee jigéen ju baax rek mooy des ci sëy kon doon naa des sama biir néegu sëy yàlla nag moo weddi man yow yaa ñàkk sutura yaa ñàkk xam sa diine di génn di naan dangay tiimal sa jëkkër mais man loolu duma ko def yàlla moo weddi ma séparé sa jëkkër du ma nangu mukk yow nga jóge fële nga ñëw nga naan kéwé li la booleeg sa jëkkër ba mu fasa la yow xam nga ko ñi war a xam-xam nañ man duma koy wax et du man may cause sa divorce woo naa la nag ne nga ma defoo vidéo bi ñu yónnee ne nga ma sa jëkkër avoué nga ma ne sa jëkkër yow la ko yónnee sa xarit moo juum yónnee ko journaliste yi woo naa leen ñu ne yow ci boppam yaa leen ko wax man nag teg naa affaire yi ci yoon laa ko yóbbu de ndax man kenn du tilimaal sama der di si génnee noonu man duma bloqué sama bopp ci lu bari juste pour sama réputation ma xëy benn bés nit fay jóge di wax ay fen di yàq sama réputation loolu duma ko nangu de duma ko nangu bu dee lu ñaaw yaa xam wala def lu ñaaw wala loolu yaa ko xam kéwé mais man permettul ma la loolu nag loxo affaire yépp moo ngi noonu mbokk internet yu Wassare célébrité histoire bi moo ngi gën a jëlañoo gannaaw ba kéwé génnee ay vidéo yi nga xam ne nii jëkkër ji ak kii di Doli moom moo si nekk daal di koy partager ñii di journaliste yi comme ni ko Doli waxee moom nag nee na mu toon nii il faut que mu porte plainte fu histoire bi di mujjee est-ce que Doli dafa tas wala tasul loolu yëpp dina indiwaat yenn information yu wóor te leer mbokk internet den jox dig daje si beneen émission cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrité.